salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di ziar ñëpp ñuy kontaan bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre si suñu ay page l'officiel DJ Yves maa ngi leen di bëggee bu baax a baax bon dama bëggoon rek ñëw ci sama xalaat ci jamono bi nga xamante ne dëkk bi wax ji bëri na surtout côté politique bi parce que nag comme ñun ay leader d'opinion lañu te dañu bokk ci réew mi yoon la bu fekkee ne am na loo xamante ne gis nañ ko ci réew mi ñu war ci mën a joxe suñu xalaat ni ñu tamit li may wax rek ci benn point rek laay ñëw tey ci waxtaan bi mooy wàllu aéroport bi d'accord aéroport AIBD déjà pour man état bi erreur bi mu njëkk a def mooy tëj aéroport bi nga xamante moom mooy Léopold Sédar Senghor nga xam ne tey dëkk yi nga xamante ne ñu nekk en voie de développement ñi nga xamante ne tey ñu ngi jëm ci kanam ji jéem a ñongal li nga xamante ne moom moo ne développé seen ay réew boo fa demee di nga fekk ñaari aéroport ñetti aéroport ñeenti aéroport donc pourquoi pas ñun Sénégal aussi ñu war a mën a am ñaari aéroport d'autant plus que benn déjà mu ngi fi woon tabax nañu beneen ba mu taxaw donc pour man mënoon na nekk ñaari aéroport sama xalaat lay joxe ci loolu def nañu pour man erreur ci côté boobu noonu parce que nag dëkk bu jëmee ci voie de développement rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ñu ne plan Sénégal émergent mooy PSE donc dëkk bu nekk ci yoonu émergence pour man war na mën a di am ay ñaari aéroport ay ñaari aérogare wala ay yeneen ak yeneen mais pas di wàññi di ko def ay aéroport militaire d'autant plus que aéroport militaire existé woon na foofu ba pare aéroport militaire amoon na ba pare donc pourquoi ñu bëgg nasaxal xelu askan wi di wax ne non dañ koy def léegi aéroport militaire alors que aéroport militaire amoon na ba pare donc loolu benn point la beneen point bi ci des moom mooy aéroport bi inauguration bi gis nañu def nañu ay xumbeel def nañu lu ne pour man jaru ko woon franchement ubbi aéroport mënoon nga def rek sa benn cérémonie bu ndaw ñëw ñu inauguré ko aéroport bi fonctionné mais pas def ci xumbeel boo xamante ne pratiquement xaalis boobu ñu ci def yëpp pour man xajoon na feneen dëgg la aéroport bi macha allah félicitations ci ñi nga xamante ne ñoo amoon xalaat bi loolu aussi dégg naa ci ay coow ay kii moo ko xalaat kii moo ko waxoon kii moo ne woon da koy def waa PS ñoo ne woon dañ koy def Abdoulaye moo ko xalaatoon moo fu njëkk wàccee avion Macky Sall président Macky Sall moo ko inauguré moo ko eggali d'accord je pense que nit bu nekkee ci réew di am loo xamante ne da koy defu ko pour moom mais da ko def pour réew mi donc ki ko def ak ki ko xalaat ak ñi amoon projet bi dëgg-dëgg gàcce ngalaama waaye nag dafa tollu jamono boo xamante ne mbir buy am ak ka mu fay fekk jamono bi mu tombeel mooy jamono bi nga xamante ne président Macky Sall moo nekk njiitu réew mi donc félicitations ñi nga xamante ne ñoo amoon projet bi xalaat ko félicitations ñi nga xamante ni ñoom ñoo teg projet bi félicitations ki nga xamante ni moom moo commencé liggéey bi mais gàcce ngaalaam aussi ki nga xamante ne ñëw na fekk liggéey bi am fu mu toll mu ñu eggali ko ba mu mun a fonctionnel donc c'est pas la peine ñuy politiquer alalu réew mi di wax ne voilà non waru koon def nii non kii moo ko njëkk a def kii moo ko njëkk a xalaat félicitations ki ko xalaat félicitations ki teg projet bi félicitations ki nga xamante ne moom moo commencé liggéey bi mais aussi félicitations ki nga xamante ni moo ko eggali parce que nag mënoon nga ñëw fekk projet nga bañ ko laal toog xool ko mais comme xelam def na ci moom mu eggali ko félicitations encore une fois c'est le Sénégal qui gagne donc nañu bàyyi di politiquer alalu réew mi ku nekk di ko féetale sa bopp naan maa ko def alors que defuloo ko pour yow mais pour réew mi nga ko def parce que ñi fi tabaxoon aéroport tey nekkatuñu fi ki fi eggali tey aéroport bi suba aussi day jóge ci bopp nguur gi keneen mooy ñëw toog kooku bu fekkee leneen day ñëw eggali ko félicitations président Ablaye Wade félicitations président Macky Sall parce que ci yéen ñaar la ñu gisee aéroport bi Ablaye Wade moo ko xalaatoon teg projet bi état continuité la président Macky Sall ñëw eggali ko ba mu fonctionnel ba avion mën fa wàcc avion mën fa décoller
félicitations c'est le Sénégal qui gagne mais nañu bàyyi di nax askan wi nañu bàyyi di nax askan wi nañu bàyyi di nax askan wi di politiquer alalu réew mi ku nekk ñëw naan maa ko def defuloo ko yàlla moo la fa teg pour nga def ko nit ñi jëriñoo ko sa askan jëriñoo ko parce que askan bi aussi bu ñu la falul woon doo am doole def ko donc nañu bàyyi di nax réew mi nañu bàyyi di nax askan wi te bàyyi di politiquer alalu réew mi moomu leen ko ñun doomu réew mi ñoo ko moom dañ leen jiiteel donc pour ngeen jiitu nekk ca kaw di diriger waaye lépp lu ci mën a am na ngeen xam ne yàlla moo leen fi teg waaye bés dina ñëw daa ngeen fi jóge te bu ngeen fi jógee keneen dafay ñëw eggali projet yi donc yow mi toog nan maa ko def defuloo ko askan bee ko moom askan bi ñoo la ko defloo jaa ngeen jëf gars yi yeneen projet yeneen xalaat yàlla na yàlla def jàmm Sénégal gën a jëm ca kanam ay yeneen aéroport juddu ba sunu ay doom ñoo fekkee ko ñun aussi ñu fekkee ko donc jërë ngeen jëf merci beaucoup c'était DJ Yves doon wax sama xalaat ci li nga xamante ne moo di aéroport Blaise Diagne bi muy AIBD en tout cas lépp luñ ci mën a wax mooy rafet na torop félicitations jaajëf